ma jàll ci li nga xam ne mooy Ali Kalaj wolof nee na lu yëngu la ko yëngal nag du dara lu dul le 3e mandat bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal 3e mandat boo xam ne dama ne c'est un 3e mandat impossible juridiquement et impossible moralement. man de bu ma jëloon télé bi te yàlla musal na ma ci yéen ñëpp moo woleen ne leen eh bien alors dégg nga maam waaw waxoon nañu ko xoolal nañu ko waaye waaw constitution bi boo ko liiree kaw ba suuf wala gauche à droite waaw xoolaat nañ ko daal président Macky Sall war naa mën a def 3e mandat. bu ngeen ma déggoon ma wax loolu kon du fii laa leen di recevoir de kon ba tey maa nga assemblée nationale comme la présidente di leen offrir cocktail de bienvenue. Donc la divergence fondamentale mooy man dama mës a wax ne le 3e mandat est derrière nous définitivement waaye tey bu ma taxawoon wax loolu man bu may xoolee sama bopp ci seet yéen nu ma leen di xoolee kon yéen nooy xoolee sa njaboot sa doom say doom. Il faut quand même que ñu fàttaliku ne 2011 ba 2012 bi may jógee Nations Unies ne damay jàppale président Macky Sall mais pour xeex 3e mandat wu Abdoulaye Wade la woon fukki nit ak benn loru ci keroog 31 janvier 2012 ñu ne ñun ñëpp place de l'Obélisque ci sunu kanam la ñu firé ba rey l'étudiant Mamadou Diop man ci sama bopp maa doon directeur du cabinet de campagne du candidat Macky Sall man maa bind le conseil des droits humains de Genève waaw fukki at après tey ñu nekk ci 2022 ñu am ñoo xam ne ña nga woon ca place de l'Obélisque président de la République jiitu woon te moom président Macky Sall ñu bëgg tudd waxu 3e mandat am ñuy naxaate nag naan da ngeen koy tuddee 2e candidature quand même il faut pas ñu jàpp sénégalais yi nag pour lu ñu doon. kon tey bu yàlla defee mu jiite l'Union africaine dafa am obligation joxe exemple ndax tey booy seet mooy président Afrique yëpp kon moom li ñuy xaar ci moom mooy mu jox exemple pour toute l'Afrique respecter li nga xam ne mooy constitution au Sénégal bi nga xam ne moom ci boppam moo ko changé bu ko defee mu doon un exemple pour l'ensemble de l'Afrique mu dal di am obligation de respecter la constitution à la lettre nag amul benn interprétation bu ñu mën a indil président Macky Sall dafa war a aussi respecter kàddoom ndax mu ngi ci internet bi yépp dafa war a respecter aussi peuple sénégalais bi nga xam ne vraiment jox nañ ko lépp waru leen a mere waru la mere benn peuple sénégalais 2012 dana ko fal ñu dem àndoon ak moom doonoon directeur de cabinet de campagne jóge New York congé sans solde ñoo ànd ak moom 2017 ñu jox ko majorité 2019 ma doonaat directeur de cabinet de campagne mu gagné def naa ne jigéen yu ma ko aussi mu jiital ma élection législative xat na waaye gagné kon sénégalais yi wàccoon nañu ak moom jarul mu leen di mere jarul mu leen di tong fii léegi fukki weer ak juróom 15 mois exactement président Macky Sall dina dem loolu na yàlla dogal léppay jeex àddina léppay jeex àddina léppay jeex ñu ànd ak moom ak i compagnon xëy na ak soutien psychologique nécessaire bi loolu dañu ko war a xam dañu ko war a nangu je pense que buy dem ci jàmm ak salaam lay doon ndax mu sortir par la grande porte ndax kenn mënul nangu nag ay bakkan di fi rot ndax loo xam ne lii waruta kenn waru la nangu kenn di ci lor kenn waruta nangu alalu kenn di ci yàqu
parce que ni ma ko waxee troisième mandat est juridiquement et moralement impossible. bu ko defee liggéey bi nga xam ne nag jot na koo liggéey waaw ki nga xam ne Sénégal yi tànnal nañ ko seen bopp librement ñoom ñu continuer liggéey boobu. ni ma bëgg a jeexalee mooy wax leen ne assemblée nationale nag fa lay des. damay des à l'Assemblée nationale pour défendre les intérêts exclusifs du peuple sénégalais. man du ma député diw wala du ma député diw déedéet loolu boo koy wax sax wàññi fonction député boo xasee ba dugg Assemblée nationale on est député du peuple. kon loolu pour liberté boobu mu am ko dana évoquer article 22 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Article 22 nen les modifications apportées à la composition d'un groupe, maanaam groupe parlementaire, seront portées à la connaissance du président de l'Assemblée nationale sous la signature du député intéressé s'il s'agit d'une démission du groupe parlementaire. mooy loi may na la nga ne groupe parlementaire bi xëy na bokkuma ak ñoom xalaat kooku sax ay xarit ak am di jàmm rek laa fa ndax ñoom ñëpp ku ci ne fekk naa la waaye nag ñoom dafa am koo xam ne kii mooy seen chef te comme mbiru troisième mandat bi dafa mel ni dafa doon li gën a soxal ki nga xam ne moo leen jiite foog ma jël suma indépendance bu ko defee de demain dinaa bind président de l'Assemblée nationale ne ko je veux être député non inscrit.